jërëjëf Barthélémy mbokk yi nag du ñu jeexal te waxuñu ci émission Faram Fàccee bi amoon àllarba ji weesu ci TFM ak Barthélémy Diaz maire Ndakaaru ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futur Média di leen jiñ dëmm loola desu ko nangu léegi vous saurez que vous n' avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne ñu suñuy waajur ay gor lañu di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu nga ni dañuy faralaate yow Barthélémy Ngom xanaa yow lañu faral parce que 2016 ak léegi def nga fi 37 émission te émission yi saa yu ñëwee doo ànd ak sa sago waaye dañ lay gérer 2022 gi def nga fi 4 émissions diggante RFM ak TFM il faut arrêter avec ça def nga fi 37 émissions 2016 ak léegi baadoola nga mën ngaa fenn réew nga ñu fanaan jàmm yendu ak jàmm mbokk yi.